jërëjëf noo ngi leen di nuyu xam naa loolu sax naruma ci woon a wax dara waaye comme laaj ngeen ko dinaa leen ci leeral tuuti. ak soppee nit ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dégg dara. dafa am benn vidéo boo xam ne dama koo defoon. waxtaane ci wàccaayu Kazu Rajab. am benn site internet bu ñuy wax Rafa TV. dama invité woon sama kër la woon ci sama kër lañ ko doon defee. émission bi diire na 43 minutes wala 40 minutes. ñu ci waxtaane wàccaayu Kazu Rajab waxtaan sëñ Fallu. ñu laaj ma ci li xew ma ne noo man xaw ma ko tawat jooju xaw ma ko daal. et puis bu amee it nan ñu wax fi mu am ñu moytu ko. et puis ñu wax ñu ñim dal. ci topp ma teg ci ne nañ déglu li docteur yi digle. mooy ñu moytandiku te sàmmante ndax al wiqaayatu xayru min al ilaaj. dal dina ba ma jeexalit wax naa ne Sénégal nag lii seen problème mooy lu ñëw ñu wax ca. bu football ñëwee ñi ay coach la ñuy doon bu bëre ñëwee ñu nekk ay ménagères mais nañ bàyyee ñu ci war a wax ñu wax ci. ñu dagg diggante boobu 2 minutes wala 3 dugal loolu. maa ngi ko def it le 12 jeudi. jeudi 12. le 12 déclaration yaakaar naa la 14 la tàmbali man le 12 laa ko def. jeudi à 19h sama kër. coow li bari ci ma am benn bis ma toog sama kër ñu woo ma nit ñi parce que man du ma seetaan ay internet ak ay yooyu aw ma ci temps bi parce que comme ñi ma war a jàng bari na maa ngi koy expliquer toujours. damay bëgg li may jàng ma mémoriser ko du ma ko mën di kii nii moo tax du ma am temps daal dina ci kii yooyu mais teewul am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi may toppal li am ci àdduna bi li xew. ñu woo ma ne ma ñu ñëw indil ma benn vidéo na ma dañuy wax ne daal dañu la convoqué yow ak diw ma ne non man loolu yëguma ko. yëguma ko vraiment nañ ma wax ñi ko def ñu wax ma ko ma woo leen. ne leen man kenn convoqué wu ma nañ ko dindi daal parce que boobu nit ñaa ngi tàmbali ñëw sama kër. sama mbokk yi tàmbali di ñëw nit ñi di ma woo fu ne daal. te man yëgooguma ko jotuma benn convocation ma ne yaakaar naa bu ñu ma doon convoqué dañ yoon moo may war a woo daal mais duñ ma woo ci ay presse wala ñu ne ma woo ci ay jékki-jékki rek wax loolu. comme xam nañ ma kun xam laa buñ ma wooyee ma wuyu. loolu laa wax daal. léegi ca fekk boobu woowuñu ma vraiment kenn woowu ma. yëguma ko daal noonu laa dégg la rumeur comme bu ma déggee loolu nag te ay nit di ñëw sax damaa wax ne kenn woowu ma. ñi ma waxal loolu ma ne nañ ko dindi nag woowuñu ma. léegi ci ëllëg sa dañ ma woo. biñ may wooyee ma dem wujji parce que citoyen la. ci réew mi laa nekk bu ma yoon wooyee dama war a wujji. lii sëñ Abdoulaye di wax nit nag jëfa ma koy tax a tiit jëfa ma koy tee tiit. man moom xaw ma ci sama adduna lu ma def loo xam ne buñ ma wooyee waruma wujji wala war na ma tiit yaakaar naa teel na ma wujji lool nag. ndax bañ ma wooyee 9h30 10h man 9h30 fa la ma fekk parce que waxoon naa leen ne leen saa yoon ma wooyee ma wujji am naa oto am naa essence te xam naa yoon. vraiment bi ma ñëwee ma fekk fa ñu baax mooy ñu am respect ci nit daal. ñoo xam ne boo ñëwee dalal nañ la génneel ma vidéo bi. na ma yow yaa wax lii ma ne leen waaw mais dama ne xaw ma ko comme dal nañ ko wax ñu xam ko mën a moytu ñoom ñoo ma jàngal feebar bi ñoom gendarme yi enquêteurs yi ñoo ma wax ni muy dalee nit sa bët day xesan sa et puis sa put day xesan da ngay sa mel ni kuy fat ñoo ma ko jàngal biñ paree ma laajaal leneen léegi ku koy moytandiku noo koy moytandikoo ñu wax ma comme jonjoobeeg daje bi nit ñi ñoom gendarme yi ñi ngi may setaan comme daje nit ñi ak akolanteeg yenn yi ak tisli pour jàkkaarloo lu sëqat yi ak nuyoo yi yooyu moo koy kii ma ne leen ok noonu la ñu ne waaw ñu ne ma li ci des mooy li nga laaj nga xam ne moom la gars yi bindoon na Ganna Mesere dafa wax ne nañ wax seeni tur mu ne ma loolu sutura la kenn waru koo wax parce que kenn warut a weer tawati jàmboor ma ne laa kon la loolu la comme man xamuma woon feebar bi dama jàppoon dañuy war a wax rek comme dal ni mu demee pour nit ñi moytandiku ma ne ma loolu secret la maanaam sutura la kenn du feeñal tawati jàmboor ma ne ma bay loolu yaakaar naa mi ngi war a diire presque 45 minutes noonu la dem après mu ne ma pare amul looy dolli ma ne ko non amul lu may dolli mu ne ma signal fii ma signal mu ne ma xaaral kilifa gi mu ñëw ma xaar commandant bi mu ñëw ñu continuer liñ doon wax mu laajaat ma yaa def vidéo bi ma ne ko waaw ma ne ko vidéo bi 40 minutes la ëpp na lii daal du diggante bi dafa am luñ ci dagg waaw dafa am luñ ci dagg dugal ko bàyyi li ci des parce que buñ doon dugal mënoon nañoo dugal li ma wax ne nañ déglu li docteur yi wax loolu la demee bi ma fa jógee it loolu rek la de bi ma fa jógee li tax ma noppi bi ma ñëwee dama am kilifa parce que sëñ bi sëñ maam Thierno maa ngi koy nuyu di ko ñaanal
yàlla yàggal ko xalifa sëñ Cheikh Awa Balla di ñaanal sama sëñ sëñ Mahamadou Mokhtar mooy sëñ Cheikh Awa Balla mooy xalifa sëñ Maam Thierno mooy xalifa sëñ Cheikh Awa Balla moo jiite jabootu Daaru Manaan yëpp muy sama baay di sama sëriñ sama goro ndax doomam laa yor mu ne ma ci bis bu njëkk bi mu woo ma ñëw fekk ko Bambey mu ne ma coow li dafa bari dañuy wax dañu laa woo ma ne ko yëgoogu ma ko de mu ne ma lu tax yëgoogu ko ba ñëpp ñu di ko wax ma ne ko yëgu ma ko de mu ne ma buñ la wooyee da ma ko wax ma ne ko waaw dañ ma wooyee ma wax ko mu ne ma demal wujji te bu ko wax kenn te boo fa jógee bu ma la dégg nga wax ak kenn te ñëwaatoo ba ci man bi ma fa jógee bi may dem sama waa kër yëguñu dama leen a wax rek ne leen sëñ bi daf ma woo bayti sama chauffeur mi ñu jàppaaree ma ne ko fayal sa téléphone parce que comme sëñ bi nee na ma demal wujji te bu ko wax kenn bëgguma ñuy laaj kenn yëg ko bi ma ñëwee Touba waxuma dara parce que comme sëñ bi nee na bul wax te fay ma sama téléphone mi ngi sonné mais sëñu ma wuyu parce que bëgguma jox kenn information ñu wax te sëñ bi gisaguma ma bàyyi ba démb ci 13h sëñ bi woo ma na ma gisaguma la ma ne ko dama ñëw sonn nag doon dallu mu ne ma na nga fi ñëwal léegi fa laa jullee timis mu laaj ma lépp ni mu demee ma wax ko nii la demee wax ko li ma tontu wax ko liñ ma laaj mu ne ma kon baax na mën ngaa dem ba ma fa jógee nag fekk émission bi moo jiitu bii nii xam nga dañu bàyyi xel ne programme woon émission bi pour lii dañu invité émission bi moo jiitu dañ ko programme woon pour waxtaan ma jox leen sama kaddu pour ñëw ñu dem waxtaane Serigne Touba waxtaane Serigne Fadilou xaj na lii bu xewee ngeen laaj ma koy dinaa ko tontu looloo tax ma di ci wax te lii ma ciy wax nii tey moo ci sama dernier ma di ci waxaat du ma ci mayaat kenn nga di ma ci laajal aw ma lu ma ciy wax aw ma temps di werante ak a xuloo ak a coow ci yu amul sens man la ñu woowoon ñi ma woo ñi ngi ñoom xam nañ man mi nu woowoon liñ ma wax man mi leen ko waxoon xam naa li ma leen wax ñi ngi jàkkaarloog man maa ngi jàkkaarloog ñoom Ganna Mesere demul fenn di wax maa ngi jéggulu xaw ma laa waxoon xaw ma xamal nañ ma ko ñi mu dal nañ leen ko wax non loolu secret la jeex na lu ma ci raam ci kanam kenn ak a sukk ci kanam kenn waxuma lu may raame ci kanam kenn waxuma lu may sukke ci kanam kenn waxuma lu may jégguloo ci kanam kenn ci réew mi laa bokk yàlla boole na ma ci ñi am kaddu buñ waxee danañ ko dégg tey ñi jël seen alal di joxe man dama bu ma amee alal ju ma war a génne joxe dama war a génne sama alal joxe bu ma amul alal ju ma war a génne joxe mais bu doon ñeenti ni sax dañu may déglu am naa sama sañ-sañu sax leeral nit ñi waaye jëluma waxuma kenn man may def campagne bi wooteel kenn wala may nangam awuma boobu jot ñoom ñi ma woowoon nee naa la ñu am respect lañ ci nit ñu xam cëru nit lañ ku fa ñëw li nga moom muy sa gëdd dana la ko jox sequma ak ñoom yooyu problème maa ngi li tax ma li ma ciy tëjee daal mooy woowoon nañ ma wujji naa lii lañ wax leneen lu ci nit mën a wax commentaire ko ci awuma temps nekk di ci waxante wala ma ci wax gudd na wala ma ci wax Ganna daal benn problème la ma waxoon laay wax toujours ku bëgg a xam Ganna wala nga bëgg koo jot daal laalal sëñ Touba mais ku ne ko xoos ma ne la xalaas mais sama jëm moom Aliou baa ngi ci ginnaaw bindal mais loo bindee dëgg rek nii daal la demee mooy problème maa ngi jégalu nag ñi nga xam ne fan yëpp ñi ngi am jaaxle ci naruma ci woon wax dara it parce que amul sens su ma di ci wax aw ma jotu bind yaakaar naa ne leer na bu baax ci ni nga fële dañuy